قالوا للكني وابي سراجيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julli mbokki taalibe yi ñu leen di ziar bu baax di ziar mboolem jàngkat xasida yëpp rek kon ñëwaat tey suñu émission Daaju Xasida ñu gën a xuus ci li nga xamante si moom mooy rim bi fi ñu bàyyi woon démb ñu mën si njàlbeen gi waaye kon ñu gën a xuus tey ci li xam si moom mooy rim bi nag ci ñaari béy yi xam si ni si da ko rim wante ñaari béy yi bu ci nekk ak nam ko jànge ñu fas ci yéen indi ay teexantal incha allah فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولا سرادي غير العلم وديني ولا سرجو ولا أخزى سوى مليكي لأنه جل يغنيني وينجيني waaw mu mel ni ñaari biir yooyu am na ak waroo goo xam si ni am na ci ndax fa xultu boo xoolee njàng mi dafa simple waaye an ni wala su arjo laag yi day xaw a am ak fil gu ci am tuuti wala su arjo wala axsasi wa maniji ak dogantal yooyu mu am ci biir li annahu jalla yuxnini wa yunjini finition mooy itam di jot bu baax a baax te njaal benn jël ji di nekk loo xamante si ni day xaw a am ak dox dana ci am solo te ñi bàyyi xel araf yi xamante si dañ koy tudd gu wér tey te di ko tëj boole ci su ko defee dana tax njàng mi dana gën a wér te dana gën a cosaane kon su ko defee ñu bàyyi foofu rek suñu kàddu ba suba ci heure bi incha allahu rabbi ñu kon ne waat ci li nga xam si ni mooy li ci des